a grave mooy que ni da ngay nekk ci dëkk boo xam ne bii nit ñi dañuy xëy xamaloo leen liggéey. xamaloo leen alal bi ñu donn xamaloo leen business bu ñu yor ñu yeewu rek dugg ci politique rek nekk ay milliardaires te loolu defe naa mooy li gën a tàng xolu sénégalais ak sama xol man. day indi frustration. dafay indi frustration parce que nit ki su dee yow da ngay sonn sa àddina yëpp liggéey ba retraité continuer sax di def ay consultation di liggéey keneen jóg di liggéey nekk un enseignant wala mu nekk un médecin kër sax mënu ko am bu weer dee mënu fay jàng doomam courant am daf koy daw mbaa bu dee enseignant la ma ngay jàngale ma ngay def ay cours à répétition da ngay def leen di xoslu di sonn donc pour non seulement boppam mais pour réew mi parce que booy liggéey yaa ngi liggéeyal sa bopp yaa ngi tamit yore sa bopp yaa ngi liggéeyal sa askan. nga gis keneen koo xam ne kii liggéeyul dara xëy ni rek député laa doge naa président rek nekk un milliardaire fu ñëwee joxoñ fukk ni moo ko moom wala mbokkam laa frère am laa wala beau frère am laa wala géwalam laa. mais loolu te nag tamit loolu beneen la beneen bi nga gis tamit. détournement yu bëri ci da nga des fonds publics yi fi am. c'est-à-dire que nit ñi jox ay xaalisu alalu réew mi. rapport yaa ngi génn rek y a pas de sanction. ñi la jox exemple rek ñoo ne leen dañ la jox programme da nga war a Mame Mbaye Niang 300 000 emplois juróom-ñetti téeméeri junni liggéey la waroon créer ci zone rurale yi avec le Prodac ñu toog ba nit ci bind livre naan kii. xaalis bi gisuñu fan la ko créé defu ko xaalis bi am na ay kii te du moom rek dafa bare te am na ñoo xam ne sax dañ koy def ba pare ñu jël la joxaat la beneen responsabilité nga nekk ak ministre feneen wala nga yore DG feneen di gën a tibb. daf mel ni genre promotion la. waaw donc xam nga loolu bu amee. c'est-à-dire que ko mooy économique injustice économique c'est-à-dire que. yoon lu ñàkk aw yoon ci mbirum koom-koom te loolu violence économique c'est-à-dire que yaa ngi dal ci kaw nit ñi dóor sax moo gën a yomb li nga leen di def yi parce que da nga leen di ñàkkloo mais da nga leen di ñoom